ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax ku si nekk sa tur ak sa sant di leen ziar bu baax a baax di leen màggal bu baax a baax si bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi siy màggal bu mag suñu borom màggal muy maam Birima Jaxu di ñaan suñu borom yokk ay leeram ñu tas bi si barkeem dañuy nuyu kilifa yi fi nekk yëpp di jiital nuyoo bi suñu jarbaat suñu sëriñ suñu Aliou Diouf nga xam ne jàpp naa ne bis bi maamam lañ ko jaglal ni suñu Aliou Diouf Lambaye di suñu maam ñun ñëpp mu nekk lu rafet di si am mbégte di si sant comité d'organisation tam bu baax a baax si initiative boobu di nuyu Oustaz Diouf suñu xarit di nuyu waa kër Mor Awa Ndiaye yëpp di nuyu waa kër suñu Babacar Ndiaye Thiargane di nuyu suñu képp kuy kilifa diine si gox bi rek ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax a baax di nuyu chef de village bu baax nga xam ne moo ñuy dalal si dëkk bi ñu Thilmakha président ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la sant di la dolli ñaanal suñu borom yéen bi mu oyof si yow lu yaatu nga yenu parce que xam nañ ne famille bi famille bu yaatu la def naa ne Sénégal foofu dugg di nga fa gis njabootam bu la yàlla jiitale teg la si kanam dañuy ñaanal suñu borom jàppale la taxawu la bu baax a baax dañuy nuyu suñu mag nga xam ne moo jël kàddu léegi wax yu kawe yi si ñun wax baaxam la rek ndax ñun ñoo war a wax si moom parce que junj na ko nee na moom a jàngal électricité man ingénieur polytechnicien la comme moom boo déggee ingénieur polytechnicien moom mooy xam-xam yu bëri ngay jàng wante sa biir liggéey day am fooy nga xam ne moom ngay gën a jekku yàlla def ne bi ma gën a jekku nag moom moo nekkoon sama professeur su ñuy wax ba def ma expert Sénégal si ñu bokk si expert yi gën a kawe si wàllu boobu si wàllu électricité énergie moom am na si rôle bu mag a mag kon man maa ko war a sant donc dinaa ñu lay ñaanal bu baax a baax suñu borom gën nga taxaw gis nañ sa taxawaay si Lambaye gis nañu kuréel bu fi taxaw bu jëmale Lambaye kanam yaa ngi si biir di orienté débat yi di orienté xalaat yi bu ñu bëggee dévier nga delloo si waat loolu bëgg dëkk bi rek c'est gis nañ aussi investissement bi ngay def si dëkk bi courant bi wax na ko mais moom da si dugal loxo parce que main-d'œuvre moo ko def man matériel laa indi moom moo def main-d'œuvre kon moom loxo mi ngi si biir bi te noonu la koy defee si lu nekk kon nañ koy sant bu baax a baax dañ leen ni tolle njukkal rek si bis bi ñaan ñu koy fekke at bu nekk te at bu nekk ñu ñëpp ñu fekk ko teewe ko comme ni ñu ko waxee woon rek bis bi du ñuy xat dañ koy boole suñu programme ndax bisu Bawol yëpp la mais bisu Sénégal yëpp la li ñu si jokkowee ndax loolu laa la wax nee naa la dinaa ñëw incha allah rabbi yàlla dimbali ma ñu ba ñu matale loolu kon dañ ko si sant bu baax a baax bërëb bi sag la tamit si commune Ngoma parce que yàlla def na ne sama commune la nekk kon ma xam dayo bi li nga xam ne am na ko kon lépp li nga xam ne daf si war dañ siy taxaw lii nga xam ne nag demande ngeen ko jàpp naa ne ñun ngeen a dimbali parce que ñun bu ñu sañoon suñu dëkk bi day yaatu saa su ne bu ñu demee ba ñi nga xam ne ay njabootu kenn ki nga xam ne si dëkk bi la dëkk nekkoon si ay yeneen gox bëgg a ñëw fii am fi kër loolu ñun ñooy sant moo tax bi ngeen ma ko waxee ma ne nag demande yi ñëw incha allah rabi nu muy bëri bu fekkee ne nag demande ki nga xam ne bëgg ñëw pour dëkk si dina am kër dinañ ko daggal incha allah rabi bi ñuy ñëw ñu ngi ànd ak ñaari adjoint au maire kii dendal man ni adjoint au maire la soxna see adjoint au maire la ak ay conseillers pour wane rek bis bi ni ñu amalee solo lii ñu fiy wax tamit day engagé commune bi yëpp incha allah rabi demande yi léegi bi nga may kii bi ma gisee demande yu bëri damaa woo chef de village di ko laaj ma ne ko espace yi fii ba yaatu na lool fii yëpp ñu wër fii yëpp espace la donc loolu du doon problème kon jàpp leen ne demande yi dinañ ko traité dinañ leen taggal ay kër ñaan suñu borom kàttan na leen da ngeen ñëw tabax ko
te boo leen ko tabaxee intérêt commune bi la intérêt dëkk bi la intérêt commune donc ñun suñu bopp la ñuy defal ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax dañuy sant waa Thilmakha yëpp si seen taxawaay si suñu wet depuis bi ñu taxawee ñu ngi suñu côté lépp lu ñu sëmb ñoo ngi suñu côté chef de village yi suñu ay responsable yi nga xam ne ñu ngi fi koso seen koso géey bi nga xam ne moom la ñu léegi seen laman Cheikh Ndiaye Ami Sey wax dëgg yàlla seen taxawaay si dëkk bi am na solo saa bu ñu gisee luy jëmale dëkk bi kanam la ñuy wax dëkk bi manqué na léegi lamp yi yokk nañ lamp yi duñ def institut donc loolu kooku amuñu seen fay ñaane suñu borom du mu taxawal donc daal dañuy bañ a guddal trop di wàcce kàddu yi di wax rek am nañu mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax teew si bis bi wante lii ngeen bëgg tamit yokk na suñu mbégte mooy bëgg a ñëw yokk bëgg a ñëw wëtti nañu bëgg a ñëw yaatal dëkk bi kon daal foofu la ñuy wàccee kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah